salaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci Nandite TV di bërëb bu waxtaan weccoo ay xalaat ak i laayante biir ngir ñu bëgg a xam Nandite jëriñoo tey nag dañu ñëwoon ak yéen ci vidéo bu ndaw bu kon def rek benn décryptage wu émission bi nga xam ne mooy jàkkaarloo du vendredi 11 août bi passé 2023 te ñu invité woon ci Barthélémy Dias mu am nag ay kaddu yoo xam ne ni rotaloon na ko fa yéen ñoo jugé ni yenn kaddu yu doy waar la ñu bëggoon rek ñëwaat ci jàngat bu ndaw ak ay chiffres aussi à l'appui confronté tuuti waxam yi ak chiffre bi par rapport ak ay éléments yi ñi andi ba mu nekk ay éléments de preuve kon nag ñu déglu ko door a continuer. 2024. waaw. Bon, tu gâtes, ça veut dire que ce que j'avais proposé à Ousmane, je lui ai dit, viens, on soutient quelqu'un pour un mandat. 60 mois. Bon, Soudem, tu as 54 ans, moi j'ai 53 ans. Ça veut dire, même si tu faisais même 2 mandats de 10 ans, mais lolu ya gënon na xamné du ko nangu. Mais au nom de quoi du ko nangu? Mais lutax mu koy nangu ngeen gagné. Mais defal nank ma expliquer le dama né. Faire pendant qu'il est chaud. Mom son frère était chaud. Légui lima bëgg la moy chaud. Le fer de Ousmane était plus chaud. Face à l'État, il n'y a pas de fer chaud. Il y a des réalités. waaw mbokk yi ñoo déggandoo wax jooju donc la proposition de Bart defoon proposition Ousmane Sonko ne ko ñu soutenir benn candidat maanaam on soutient quelqu'un pour un mandat pendant 60 mois mu def benn mandat dem boobu moom ñëpp xam nañ ne Khalifa Sall lay wax et léegi la question qu'on se pose ban mérite la Khalifa Sall am wala la amoon instant boobu ba Ousmane Sonko war koo nangul cette proposition de Barth. Certes, oui, c'est vrai que Khalifa Sall à un moment il a incarné possibilité ki nga xam ne ni moo waroon mën a uutu Macky Sall effectivement parce que Sénégalais yi dañoo teeloon a doyal ci Macky Sall et ils ont cherché tout de suite à le remplacer et boobu Khalifa Sall en tant que sa posture de maire de Dakar amoon na benn légitimité un petit peu entre 2016 juste après le référendum et 2018 un petit peu amoon na benn sympathie boo xam ne ni commencé woon na màgg ci ñenn Sénégalais yi am na ñoo xam ne ni jàppoon nañ il pouvait être une alternative koo xam ne ni mun na fi jëlee Macky Sall parce que Sénégalais yi dañoo teeloon a doyal ci Macky Sall donc loolu c'était une réalité à cet instant-là mais qu'est-ce qui s'est passé moom il n'a pas su mener le combat comme il fallait parce que man gëm naa ni bu mëne woon son combat ni mu ko waree résister comme il fallait instant bi Macky Sall du xalaat benn yoon di éliminer un candidat si Macky Sall aujourd'hui a osé di affronter nii Sonko pour jéem ko éliminer ci élection présidentielle 2024 ba mën a sax éliminer liste Yewwi Askan Wi de 2022 c'est parce qu'en quelque sorte ñoom ils avaient accepté quelque chose et en plus Khalifa Sall n'a jamais participé à des élections présidentielles donc moom xamuñu ce qu'il vaut réellement pour une élection présidentielle Ousmane Sonko au moins on sait ce qu'il valait en 2019 donc potentiel électoral boobu mu amoon te entre-temps loolu yokku lu bëri lan la koy jëlee di ko yàqal Khalifa Sall donc c'est pas logique xel nangu ko du loo xam ne ni sax moom war na toog di ko proposer Ousmane Sonko et parce que Ousmane Sonko nangu woon tamit waa Pastef duñ ko nangul ak ñi ànd ak moom donc loolu moom lu xel mënu warul woon sax mën a xalaat waxu dof la soo bëggee jàpp dëgg moom mooy wax yi dof dëgg mooy proposer naan nañu defal un mandat pour Khalifa Sall après ñun ñu jël affaire bi loolu moom yëfu dof la xalaatu dof la léegi nag argument am mooy face à l'État il y a des réalités c'est-à-dire yenn xalaat yi moo tax tey nguur gi sañ a def lu ko neex tey au Sénégal parce que dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ne l'État est très puissant il peut tout se permettre oui il y a certes l'État qui est puissant mais les hommes qui incarnent cet État-là ay nit la yu ñu dénk donc loo puissant c'est à l'instant T biñ la jox benn mandat su mandat boobu jeexee tu deviens incognito ana Ousmane Ngom le tout puissant ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon est-ce que yéen a ngi koy déggati sax fenn il est là il est vivant kenn déggatu ko fenn alors qu'on ne parlait que de lui en 2011 donc voilà l'État c'est à un instant T tu l'exerces tu es puissant tu n'es plus là tu n'es personne donc c'est pas la personne qui est puissante c'est l'État maintenant les personnes qui incarnent cet État-là mooy nit ñooñu nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci État boobu ñooy doxal nguur gi bu ñu defee loo xam ne ni du yoon
li war askan wi mooy opposer leen une certaine résistance ne leen déedéet lii amu leen droit def ko tant que ñoo ngi leen di bàyyi tant que ñu ngi jàpp ne l'état est fort et il peut tout se permettre voilà état bi day continuer di def lu ko neex et loolu moo tal askan wi tey parce que dañoo nangu lu bëri dañoo bàyyi lu bëri mooy jàll moom la ñuy souffrir tey ñu dégluwaat deuxième partie de son intervention après ñu ñëwaat ci. maa ngi d'abord nuyu waa diaspora bi mais dama leen di ñaan su la neexee nag ñu continuer di saaga lu ñuy def amul benn solo. Le peuple sénégalais est le seul peuple qui attaque ses consulats ci dëkk bu amul guerre ci dëkk bu amul famine ça veut dire il faut qu'on arrête. beneen bi ma bëggoon xamal rek diaspora bi suñ ko xamulee ma xamal leen ko ay sénégalais ngeen. Vous jouez un rôle important dans ce pays. Wante vous faites 4% du fichier électoral. Du ngeen fal du ngeen folli. Donc il faut savoir raison garder. Maintenant seen frustration mën nañ ko comprendre. Voilà tey li gën a tax sax ma intervenir mooy parti bi ndax scandale mënul weesu li la diaspora vous faites 4% du fichier électoral du ngeen fal du ngeen folli. ni mu ko waxee nii on a l'impression qu'il a raison wax na loo xam ne ni xam-xam la lu am solo waxu fi tos waxu fi absolument rien du tout lan moo tax ma ne waxu fi tos yomb na d'abord fi ñu jëm mooy élection présidentielle ce n'est pas une question de poids du fii moo am 4% wala mooy 5% wala fële mooy 10%. élection présidentielle ay xob la ñuy wàññi toutes les voix se valent. nit ki nekk Sénégal nga nekk Ndakaaru Tambacounda Fouta foo munti nekk ci Sénégal wala nga nekk à l'extérieur maanaam diaspora nga nekk Afrique nga nekk États-Unis nga nekk France foo munti nekk ci adduna bi toutes les voix se valent ku nekk benn baat nga am donc baat yooyu lañuy boole yépp ñu compter ko donc même si la diaspora fait 4% de l'électorat elle représente quelque chose ndax voix yépp la ñuy compter su diaspora amee 4% am un taux de vote boo xam ne ni près de 70 wala 80% mu amaat beneen peut-être région boo xam ne ni représente plus de 5% te amul lu dul 40% de votants est-ce que diaspora bi du leen ëppale ci poids bi donc li mu wax fii nii amul benn bopp amul benn genn léegi nag il semble minimiser dafa mel ni kuy minimiser pourcentage u diaspora par comparaison léegi xam nga am na yoo xam ne bu nit waxee nii tamit li gën mooy ñu jël ko def ko dans un tableau de comparaison soo jëlee bon seet naa dernier chiffres yi c'était compliqué à avoir donc damay basé wu ci chiffres yi nga xam ne ni 2019 sachant que entre temps chiffres yi quand même changé na comme j'ai du mal à accéder surtout kii pour mën a am chiffre réel yi mais au moins ma basé wu ci chiffre 2019 yi effectivement chiffre 2019 bi diaspora bi mu ngi représenté woon 4,63% de l'électorat ok mais nag doo ko xoolee noonu parce que diaspora dañ ko compter comme une 15e région donc booy comparer diaspora da nga koy comparer par rapport aux 14 autres régions soo comparer diaspora ak 14 autres régions yi da ngay gis ne ni 7 régions ñoo koy raw moom mu raw yeneen 7 régions loolu mooy lan soo jàppee ni diaspora compté wul dara kon da ngay wax waa Ziguinchor day naan waa Ziguinchor yéen seen électorat vous ne représentez rien doo leen fal doo leen folli nga dem wax waa Matam nga ne leen doo leen fal doo leen folli nga dem wax waa Tambacounda doo leen fal doo leen folli nga wax ko waa Kaffrine nga wax ko waa Kolda nga wax ko waa Sédhiou nga wax ko waa Kédougou tey ay ñoom Dakar Thiès Diourbel Saint-Louis Kaolack Louga ak Fatick rek ñoo ëppale diaspora suñu compter le nombre de fois donc c'est scandaleux parce que wax jooju sañu ko wax benn ci région yi ma lim et bés bu ko waxoon tey ñoo ngi koy riirandooyee partout et li ma gën a scandaliser aussi c'est que mu ngi toog ci plateau amul kenn ko def réplique ci waxtu graaw boobu waxtu graawee noonu waruñ ko woon bàyyi mu jàll mukk et c'est désolant aussi TFM war ngeen xoolaat seen taxawaay suñ leen di attaquer yenn attaques yi c'est parce que yenn yi ngeen di bàyyi muy jàll moo tax am na yu bëri yoo xam ne yenn saa yi bu ñu koy seetaan ci seen télé yi mais on est scandalisé bu ñu leen di déglu yenn saa yi et c'est un peu dommage quoi donc xoolaat leen bu baax seen taxawaay un journaliste est là pour apporter la réplique au moins ñaari journaliste ñoo ngi woon sur le plateau ak yeneen chroniqueurs yi
donc au moins mënoon nañu ko apporter la République ou rendre compte mais de la bêtise qu'il venait de sortir parce que li mu wax ni c'est une bêtise. Non seulement la diaspora elle participe en termes de poids électoral mënoo minimiser parce que toutes les voix se valent voix ki nekk diaspora voix ki nekk Sénégal ñoom ñoo yem ci élection bi mais leneen mais que représente la diaspora pour le Sénégal tey diaspora bu ñu téye woon seen loxo 2 mois Sénégal daanu 2 mois bu ñu ko téye seen loxo Sénégal ndërmeelu c'est ça la réalité donc booy wax da ngay xoolaat si li ngay wax temps yi nag moom dafa takk rajo rek dem fu mu tourné toog ci ay plateau di wax ay bêtises rek il ne dit que des bêtises il ne répète que des bêtises et bêtises yi boo ko soulevé mu naan waaye nit ñaa ngi saaga wala nit ñaa ngi non mais quand quelqu'un dit des bêtises il faut dire que monsieur vous dites des bêtises et je suis désolé monsieur Diaz vous dites des bêtises vous racontez des bêtises nañ continuer on va se rendre compte encore plus avec les chiffres. mais fu may daanelee fichier électoral mi ngi def 7 millions 80 et quelques mille électeurs dernière révision bi 400 000 ñoo ñëw yokku ci 7 millions yi mais 7 millions 400 000 te selon nos informations 200 000 yi yëpp waa APR ñoo leen inscrire parce que c'est le pouvoir aussi duñu nelaw mais si on retient que le dernier fichier mooy balaa révision électorale mooy 7 millions yi ci 7 millions yi il y a 54% des 7 millions qui s'abstiennent abstention locale abstention législative ak Angers 46% ñoo ci voté 46% ñu ngi tollu ci 3 571 000 et quelques électeurs ci loolu Macky Sall am ci 1 583 000 électeurs ñun waa Yewwi Askan Wi ñu am ci 1 81 000 électeurs président Abdoulaye Wade def ci 473 000 électeurs moo tax ma waxoon leen ñuy taxaw fii ne suñu demee élection dañ gagné premier tour am nañ droit léegal enchères yi mais yow ku def 1 571 000 ñun waa Yewwi ñu def 1 80 et quelques mille waaw yow maintenant su la neexee sax nga ne taxawu Sénégal 0 la ñu nangul la ko taxawu Sénégal 0 la wante xanaa di nga nangul pur am na 300 000 voix biir Sénégal donc yow nangul ko poids pur jël nañ seen 300 000 voix yow jëlal 700 et quelques mille voix yi parce que moom nga amoon ci élection présidentielle ñun ñëpp nga jox ñu 0 fooy jaar pour gagner premier tour donc même yow sooy taxaw di ñu saaga yow fan ngay jaar ba falu te ñu du ci dugal suñu loxo il faut pas verser dans l'émotion politique xel mooy politique xol du politique maintenant naa wax dara nous sommes 17 millions de Sénégalais. Sur les 17 millions de Sénégalais, il n'y a que 3,5 millions qui décident de l'avenir du Sénégal. Tout le reste, ay wax bopp koñ la. Ay indil Barth yóbbul Ousmane. Non, ça c'est pas important. Ana ñuy voter. Ñuy voter, on les connaît et on les a ciblés. Ñun ñooñu la ñuy waxal. Ñeneen ñi nag, on les considère. Mais c'est pas parce que bëgguñu voter. Injustice, ba ma doon wax sànq. Moo tax ils n'ont pas pu s'inscrire. dakay déglu nañu démonstration Barth sur les chiffres nee na politique xel mooy politique xol du politique kon nag nañ jëfandikoo suñu xel pour analyser chiffres yooyu mu wax def na benn analyse ba ne 3 millions et quelques ñooy voté su ma jumulee 3 millions 300 defe naa la wax déjà def nga erreur Barth parce que da ngay comparer nombre de votants à une élection législative ak nombre de votants ci benn élection présidentielle muy erreur bu mag parce que la différence est énorme. Bu ñu jëlee présidentielle 2019 rek, on était à plus de 4 400 votants. Donc au moins il te manque 1 300 000. 1 300 000 boobu chiffre boobu bu la manqué rek. Soo ko yokkaatee ci vote bi rek changé na complètement yëpp sa démonstration bi yëpp daanu na parce que 1 million tu t'es trompé au moins de 25%. Mais c'est énorme. Tu te trompes de 25% au moins. Sachant que 1 400 000, voilà, entre-temps, on pourra peut-être monter à 5 millions, parce que en 2019, on était à 4 428. Donc, rien ne nous dit, avec enjeu, bien que les prochaines élections, n'arna quoi, que nombre de votants, bon, lié. Effectivement, le nombre de votants, bon, lié. Ça, c'est une première chose. Et, yangi djel, kounek nga joko, nombre de voix yimu amon. Comme si, d'aller conserver ce nombre de voix-là. Bon, il y a ces chiffres. On va faire une démonstration simple. Hein.
C'est vraiment stupide. Hein. Bon, excuse-moi du terme, mais on va prendre des chiffres, hein, on va te montrer que ce raisonnement, ça ne tient pas du tout. 2007, Abdoulaye Wade a 1 914 000 voix à peu près. Et il se retrouve en 2012 à 942 000 voix. Bart, d'après ton raisonnement, explique-nous comment Abdoulaye Wade a perdu presque 1 million de voix entre 2007 et 2012. Ça fait qu'on est le nombre de voix, ça se conserve. Abdoulaye Wade aurait conservé ses 1 900 000. Il se retrouve à 900 000, 942 000 voix. Comment il a fait? On continue. Idriss Seck, 510 900. Il ne faisait même pas partie des 4 premiers en 2012. 2007, il était deuxième. Il se retrouve avec 212 000 voix. Comment il a fait pour perdre presque 300 000 voix? Explique-nous. Et comment se fait-il qu'en 2019, Idriss Seck se retrouve avec 999, presque 1 million de voix? Comment il a fait? Donc tu vois qu'il n'y a pas de logique de conservation des voix d'une élection à une autre. Amul benn logique boo xam ne ni moom mën nga taxaw ne tey lii mooy logique bi kii bu amee tant de voix da koy conserver non amul. Parce que élection présidentielle c'est une question de réalité. C'est à l'instant T lii moo xew réalité terrain bi l'instant T bi lii la. Donc les votes vont changer par rapport à ces réalités. Amul benn suite logique de conservation de voix. Donc ce raisonnement bi ça ne tient absolument à rien du tout. À rien du tout. Boo jëlee ñetti élection yi nga xam ne ni moo mujjee nga comparer amul benn base scientifique boo xam ne mën nga ko kii nga ne voilà le calcul logique est là. Sonko n'existait pas avant 2019. Comment se fait-il que ni mu jóge de zéro il se retrouve à 687 000 voix sachant que son code de popularité a augmenté. Donc logiquement on se dit qu'il va tendre vers le haut. Donc su la ne mën na gagner élection présidentielle waaw perception am la c'est à l'instant T. Et aussi c'est quelque chose peut-être yenn sondage yi génne ndax il y a une perception. Tant plus qu'on va vers des élections yoo xam ne ni le président sortant n'en fait pas partie ay challenger ñoo fi nekk et sincèrement entre ñi fi nekk ñi néew na koo xam ne ni mën na taxaw mais man maay faire face à Sonko. Donc si tu trouves même ce besoin là de demander à Sonko pour que ñu bàyyi Khalifa Sall mu def un mandat c'est parce que sincèrement tu sais que ne Khalifa Sall bu demee moom kese mënul gagner élection. Pour man loolu nga jàpp moo tax nga ne nga ñaan Sonko ce deal là pour que ñu bàyyi Khalifa Sall moo mën a def un mandat après yéen ngeen récupérer le pouvoir parce que bu duggee ci piège boobu. yow déjà ñoo ngi la fal maire Dakar say réaction léegi rek wone nga sa melokaan. Parti bi ñu xamoon muy mener des combats est-ce que c'est le même Barth qu'on a aujourd'hui? Hein? On a vu un Barth bi ministre de l'Intérieur invalider la liste de Dakar. fii nga taxaw say combat yëpp yuuxu xataraayu fi alors que 80% de li tax ñu invalider liste boobu peut-être faute boobu yow lañ ko war a kii directement parce que c'est vous qui n'avez pas voulu choisir une femme. On vous donne 3 députés sur les 7 ngeen ne doo leen ci tànn benn jigéen ay góor rek ngeen ci def mais erreur boobu problème bi yóbbee Yewwi Askan Wi ba nar a invalider la liste de Dakar mais ça c'est votre responsabilité. loolu da nga koy fàtte xadar bi nga taxawee woon instant boobu bi ñu naree invalider liste de Dakar mais est-ce que bi ñuy invalider liste de damay poser la question parce que je ne me rappelle pas que gis naa la nga ànd ak xadar bi ñu ne invalider nañu liste titulaire bu Yewwi Askan Wi même arñu boobu nga àndaloon bi ministre de l'Intérieur di invalider liste de Dakar amoo même arñu boobu parce que boobu sa problème réglé wu na et léegi falu nga député nga maire de Dakar voilà tu te permets de rentrer dans des combines yoo xam ne ni extraordinaires. Bon, tu as le droit cette façon de faire politique là moi je ne la partage pas sincèrement et bëri na tey ci Sénégalais yoo xam ne ni partage pas ta façon de faire mais nangulal ñooñu tamit cette possibilité là d'être contre ta façon de faire et de te critiquer parce que da nga nekk un homme public parce que nit ñi dañ laa wóolu woon fal la voté bi Sonko di woote appel am boobu ne yow la wóolu ba mu jàppale la ba ñu def la candidat de Dakar nga falu nit ñooñu wóolu woon la ba voté la bi ñu demee ba sentir ni ils sont trahis même si yow jàpp nga ne trahir loon mais nangul leen seen perception boobu seen yëg-yëg boobu ñu am discours bi nga am tey du moom nga amoon démb mun nga ko nag teg ci intelligence politique wala réalité politique mais c'est cette façon là de faire la politique moom la Sénégalais yi yàbbi tey bëggatuñu cette façon de faire la politique
et il faut tamit ngeen nangul leen ko que ñoom ils sont contre cette façon de faire la politique et ils s'opposent à cela. yéen nag boo leen nekkee ay démocrates il faut ngeen accepter cela que vous soyez critiqués. Critiquer wuñu Barth en tant que nit, on critique l'homme politique, ses positions. Et ses positions amul benn cohérence. Tu te crois plus intelligent que tout le monde, di wax di andi ay chiffres, et ces chiffres ça tient absolument à rien du tout. À rien du tout. Et les journalistes yi ngay dajal, il suffit ñu jël benn petit travail de comparaison rek, say raisonnement yëpp day daanu. Donc nangul ñu cette réalité-là. Et encore une fois, bon, c'est un peu dommage. C'est un peu dommage parce que nous pouvons commencer à avoir un peu d'espoir en se disant il y a une jeunesse consciente qui commence à faire de la politique autrement. C'est vrai que yo xamé won nañ la sa argne bobu yépp yaakaaruñu won ni bo nekké dans des postures yo xamné ni ça te permet de te projeter un petit peu d'avoir quelques ambitions, d'échanger complètement ce discours et changer complètement ta façon d'agir. Et malheureusement, dafa mel ni xamoo population sénégalaise dese nga leen xam nag surtout cette jeunesse-là elle est plus consciente que n'importe qui. Elle a accès à toutes les informations. tey mënoo leen wax leen loo xam ne ni mënuñ ko vérifier sur le tas. da nga leen di wax léegi ñu vérifier ko tout de suite. Et ils te mettront face à tes contradictions. Et tey say waxu démb ku ko mettre en face à say waxu tey dañ ciy remarquer beaucoup de contradictions. Voilà donc réaction bu ndaw bi laa bëggoon def bon xaw na gudd nag finalement. Mais c'était pour moi nécessaire. Voilà, temps yëpp nag entre conférence de presse, émission bi, ça en fait beaucoup, ça en fait beaucoup. On entend beaucoup de choses, on en souffre en silence et parfois aussi on peut plus continuer à se taire. Donc gëmal li nga gëm, défendre ko, dañ la koy nangul. Mais bàyyil tamit ñi nga xam ne ni ils sont contre ce gëm-gëm boobu, même tamit ñu am ce droit-là de dire ce qu'ils pensent et ils sont pas du tout d'accord avec toi. Je suis désolé. Bon, pardonne-moi de tutoyer. maa ngi d'abord nuyu waa diaspora bi mais dama leen di ñaan su la neexee nag ñu continuer di saaga lu ñuy def amul benn solo. Le peuple sénégalais est le seul peuple qui attaque ses consulats ci dëkk bu amul guerre ci dëkk bu amul famine ça veut dire il faut qu'on arrête. même ma daanal dara ci diaspora bi bàyyi leen toj consulat yi parce que yéen seen bopp da ngeen di këpp seen yelluwaan du ngeen voter. Voilà. Il faut arrêter tout de même xel mooy politique. Vous êtes en train de détruire les lieux de vote où vous devez vous exprimer. Alors benn laaj. waa kay mbokk yi nii lañ leen andiloon ci analyse boo xam ne ni bëggoon nañ ko def ci sortie Barthélémy Dias bi ak kàddu yi nga xam ne ni rotaloon na ko tuuti ci kàddu yi parce que yim fa rotal yëpp am na yu bëri yoo xam ne mën nañ ci dellu léegi mais au moins partie bi moom c'était nécessaire ñu dellu ci. et wax ni tamit am na foo xam ne ni d'accord nañu ak moom ci li muy wax wàllu diaspora yàq bi et loolu tamit ñu ngi koy ñaan suñu mbokk yi sénégalais de l'extérieur yi diaspora bi ñu bàyyi yàq bi ñuy yàq consulat yi. am nañu droit contester nañu dem taxaw foofu mobiliser wu bu leen neexee ñu paralyser seen liggéey mais quant à jël ay machine di yàq wala di agresser ay nit surtout yéen a ngi nekk dëkku jàmbur yoo xam ne dëkku yoon la. xoo leen fa agressé bés bu leen jàppee di ngeen ko fay donc bu leen agressé kenn bu leen dóor kenn ok am nañu droit mobiliser on se mobilise mais bu ñu yàq benn matériel parce que matériel bu ñu yàq bu ñu toj ci suñu kaw lay delluwaat ndax ñun ñoo koy soxla. gaa nee na ñun ñoo dul voté loolu day wax lu ko neex parce que xamul ne ni sax xanaa nag nekk nga un petit peu quand même à l'étranger xam nga ne ni bon la plupart du temps bu ñuy voté ci consulat yi la ñuy voté ji. Souvent, il y a un centre de vote. Du moins, c'est ce qui se passe à Paris. Je ne sais pas ce qui se passe ailleurs. Je sais qu'à Paris, on ne vote pas dans les consulats. On vote ailleurs, dans un centre de vote. Donc, vraiment, nous manifester, on a le droit de manifester, nous résister, comme on a le droit de résister. Nous dem taxaw ci consulat yi bu ñu neexee ñu paralyser seen liggéey ne leen doo leen liggéey tey sonal leen foofu wit amul benn problème mais kenn amul droit di toj kenn amul droit di yàq parce que lépp looy yàq tamit ñi muy njëkk a paralyser mooy ñun tax ñun ñoo soxla ay papier foofu ñun ñooy am ay urgence yi ñu war a régler dem foofu ñu jox ñu ko ñun ñooy soxla renouveler suñu ay passeport ñun ñooy soxla dem wuti ay pièces d'identité sur place balaa ngay xam njëriñ li dëgg nga am soxla bu urgent tey nga ñëw war koo régler ñu ne la non parce que dañoo toj ay machine il faut ñu changer waat yeneen machine mu ñëwaat comme dañ nekk ci état boo xam ne ni lu yàlla xam doy na
mën nañ ci profité parce que dañ leen mere rek daal di bloquer matériel yi wala kii duñ fi defati dara quoi te boobaa ñun ñooy nekk dans l'urgence ñun ñooy nekk dans le besoin donc ak fu mu mënti nekk mu nekk diaspora bi mu nekk au Sénégal nañu manifester mais nañu moytu yàq surtout des édifices publics yoo xam ne ni lépp luñ fa yàq lépp luñ fa lakk c'est perdu à jamais pour nga retrouver ko nga reconstituer ko déjà ñun dañoo am problème non li ëpp ci suñu ay données tout n'est pas informatisé di dem di laq ay édifices publics yoo xam ne ni ay documents yu am solo moo fay nekk ay borom soxla ko préjudice bi ñu leen di causer sax xamuñu nu muy toll même ci en temps de guerre sax dañ ko réglementé dañ leen naan sax ay garab war amoo droit lakk ay garab am na yu bëri yoo xam ne ni amoo ci droit donc xeex tamit c'est la même chose am nga droit résister am nga droit manifester am nga droit wax ne ni d'accord mais am na yoo xam ne ni amoo droit dugg ci moytu leen loolu moytu leen en combattant l'injustice di causer waat yeneen injustice xeex xel moo koy def avant tout boo jiitalee xel mi rek distance yëpp day yomb ok jéggalu encore ci kàddu yi lii moo nekkoon suñu intervention bu ñu bëggoon def tey analyser kàddu yi nga xam ne ni Barthélémy Dias def na ko et tamit waxaale suñu xalaat tuuti ci xew-xewu réew mi di ñaan yàlla rek yàlla génne ñu ci lii ci jàmm ak salaam te ñi nga xam ne war nañu bokk ci élection présidentielle 2024 ñu bokk ci on veut des élections libres transparentes et inclusives yoo xam ne ñëpp dinañu mën a bokk te ñu bàyyee kàddu gi askan wi c'est le meilleur juge ñoom ñoo gën a mën a tànn ñu tànnal seen bopp kii gën ci ñoom et kii gën ci ñoom yàlla na doon koo xam ne ni tamit bu ñëwee dina am yërmande ci ñoom doxal réew mi jubal parce que réew mi dafa soxla jub mu jubal bu jubalee nag ñëpp gis ci seen njëriñ mu jëriñ Sénégal jëm ci kanam jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah